asalaamaaleykum sama askan asalaamaaleykum samay mbokk man la Ayaba Siit fii Birmingham ci Angleterre di leen gërëm di leen sant 9 mois 2023 di wax ni suñu devoir duñ ko musa bàyyi mooy bis bu nekk xëy saa ñu amee jot ñëw wax pour suñu réew Sénégal suñu wax nag dafa ànd ak ay erreur yu bari waaye erreur yooyu mooy wane ni ñun ay nit dong lañu duñ ay malayka duñ ay yonent waaye ci biir erreur yooyu ñu leen ci balu ak parce que kuy wax rek yaay juum waaye ñu ngi gërëm ñi nga xamante ne mooy diaspora bi fépp ci àdduna bi muy Canada Italie Espagne Portugal ak France ñu ngi gis seen taxawaay bi nga xamante ne taxaw nañu ko nangu ñu bàyyi benn yoon li nga xamante ne moo nar a yàq réew mi ñoom ñu taxaw di ko seetaan nangu ñu ko def ñu ngi ci taxaw ne temm kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni gis nañ taxawaayu waa Sénégal tamit ak fépp fu ñu dem ñuy wëy di scandé turu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko nga xam ne mooy suñu yaakaaru ëllëg ak Sénégal fi mu war a dem sama réew ñuy jot yeneen information yu ñuy wax ni président Ousmane Sonko bàyyi na grève de faim bi mu nekk loo xamante ne soulagement la mooy ku sonn ba daal di wax ni ouf finalement noonu la ko ñu bari si ñun recevoir jotee nouvelle boobu parce que dafa metti si suñuy xol dafa diis ci suñuy bopp yenu bi nga xamante ne moom la ñu yenu poids boobu waaye tamit daf ñëw tiital ci ay nelaw saay su nekk bu ñuy xëyee suba teel di xam ne ñun ñu ngi nelaw ci jàmm waaye président Ousmane Sonko moom nelawul ci jàmm loolu dafa nekk ab sonn ab naqar ab diis boo xamante ne nekkoon na si ñun patriote yi léegi nag ginnaaw loolu ñu ngi xaar communiqué bi nga xamante ne bi lu waral dëgg la metti na trop arrêté grève de faim bi dëgg la continuer grève de faim bi metti na trop waaye ñu ngi xaar information yi ci topp pour wax ñu lan moo waral arrêté grève de faim bi am na ñu yaakaar si ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu staff communication ak ki nga xamante ne ñoom ñooy porte parole yi xam nañu du yàgg dinañu andil lu ñuy war a informer ci li nga xamante ne ñun moom la ñu xamul ba nga xamante ne andil nañu li nga xamante ne mooy arrêt de grève de faim bi alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu as-salihaati mënuñu ci sori waaye ñu ngi xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu si jiite ba ñu dégg lan lañu ciy wax lan moo xew kenn mënta njëkk paaka ci mbartal nuñ koy waxee bu boobaa say loxo dina nàcc au lieu que xar booba loxoom di nàcc kon ñu ngi xaar. kon Ousmane moo gën projet bi Sonko moo gën projet bi pour nga ut adduna bi Sénégal bi ba am politicien bu mel ni Ousmane Sonko dafa raar pour nga ut nga am président wala nit wala religieux bu mel ni Ousmane Sonko ci Sénégal bi dafa raar ban religieux ci biir Sénégal ban politicien ci biir Sénégal moo ñeme taxaw suñu kanam ne ñu yëkkati naa sama loxo lekkaluma Sénégal fukki dërëm ban politicien ak ban religieux ci Sénégal ku ko ñeme wax tey bu ëllëgee ñu jénne la nga lekkoon wala la nga jëfoon ci ëllëg sa ci ay jour amul kenn kon bu ñu amee ku mel ni Ousmane Sonko nañ ko ngoy nañu xam ni kii am ko dafa raar yàlla day bind ay nit yu mel nii benn yoon ci téeméeri at ak réew mu nekk mu yóbbul la fa benn réew mooma nag ba saggan ba ñàkk kooka balaa ngeen amaat lu mel noonu dafay yàgg kon sama réew jamono jooju ci laa leen di wax ni nee nañu prix uranium ba ca Niger yëg na jéggi na dayoo prix uranium bi dafa jóg ba jéggi dayoo parce que lu tax militaire ya def coup d'état bi Niger dañoo bloqué production bi nga xamante ne moom la ñu doon produire uranium ba ca Niger ñoom ñu gëm la adduna bi gëmloo Niger ni yéen seen uranium bi du dara lu tuuti la ci biir adduna bi waaye ba Niger bloqué uranium ba
prix ba jóg na ba adduna bi yépp ñu ngi jooy électricité dafay waaj a manqué ci adduna bi à cause de Niger kon ñu gis ni ndeke ay fen la woon ñu jël Niger teg ko ci 15e producteur du monde alors que ndeke moom mooy 2e producteur du monde en uranium parce que benn réew boo xamante ne nekkutoon dara ci production uranium ci adduna bi mu bloqué production bi jéggi dayoo ci prix bi adduna bi di bëgg a dee kon gis ngeen ni ñu ngi ñuy def li nga xamoon ni moom la ñu yàgg a def ñi nga xamante ne mooy dëkk bu ñu naan Congo Brazzaville mooy Pascal Lissouba président bi nee na man xaw ma sax ñaata barigo pétrole mooy génn ci exploitation yi ñuy exploiter sama pétrole te benn bateau bu nekk jar na 10 millions d'euros bu feesee benn bateau pétrole at bu nekk ay centaine ak ay centaine bateau la ñuy jël Congo Brazzaville pétrole bi di ko yóbbu te moom nee na amu ci benn xayma amu ci benn xam-xam parce que ñoom amuñu bateau amuñu hélicoptère te duñu fekkee fan la français yi di nattee litre yi ñuy yóbbu wala barigo yi ñuy yóbbu wala bateau yi ñuy yóbbu ci pétrole loolu nag moo arrivé Niger dañuy jël uranium bi fen loo leen ne leen yéenay 15e fekk ñoom ñooy 2e producteur ci monde bi te loolu moo dal Sénégal ci pétrole bi nekk ci géej bi ak gaz bi ñu ngi koy jël di ko yóbbu te xamuñu benn nattukaay amuñu hélicoptère buy dem fekkee fañ koy jëlee amuñu bateau buy dem fekkee fa ñuy nattee pétrole bi ak gaz bi te ñu ngi koy yóbbu di dem réew mi ñu nekk nii Sénégal musiba la réew mi ñu nekk musiba la ci li nekk di xew ci suñu askan lii nag moo waral ku mel ni Ousmane Sonko mu baax ci biir réew mi lii moo waral ñu war a ànd ak Afrique gannaaw arrêt bi nga xamante ne mooy arrêt grève de faim bi nga xamante ne président def na ko mu doon ci benn wàll ab mbégte bu rëy waaye tamit beneen wàll bi mu doon jaaxle bu rëy ñun ñu ngi dellu si di wax ni dañoo am yaakaar bu rëy ci moom yaakaar bu rëy lañu am ci Ousmane Sonko billahi wallahi ñii nee nañu projet bi am na ñoo xamante ne dinañu ñëw ci internet wala ñu ñëw ci rajo yi ne jëmm Ousmane Sonko amul solo projet bi moo am solo bu ñu gëmee loolu déedéet man damay wax déedéet lu tax ma ne jëmm Ousmane Sonko moo gën a am solo projet bi man ci li ma wax parce que Ousmane Sonko ci boppam nee na projet bi moo gën a am solo jëmmoom ba mu jaral ko mu nar a sacrifier boppam pour projet bi mën a taxaw waaye man Arya Basit dama naan déedéet man jëmm Ousmane Sonko moo ma jaral moo ma gënal projet bi lu tax ma wax loolu parce que dëkk nañu ci dëkk boo xamante ne pour nga gis ab nit boo xamante ne mun nga ko jox confiance ne maa ngi koy bàyyi ci bërëb bii sangam maa ngi dem bu ma dellu see dinaa ko fekk ci bërëb boobu ma ko bàyyi dëkk boobu mu ngi tudd Sénégal boo ko defee boo dellu see doo fa fekk nit kooka déggu leen li ma wax de dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne mu ngi tudd Sénégal boo jëlee nit jox ko ab confiance ne ko maa ngi dem boo dellu see confiance ba nga ko fa bàyyi loon doo ko fa fekk kon bu yàlla defee nga dem ci ay at ba for ab nit bu mel ni Ousmane Sonko mu yoroon la ab projet nit kooku moo la war a gënal projet booba déggu leen ma de bu yàlla defee nga dox ba am nit ku mel ni Ousmane Sonko te kooku mu yoroon la projet bi nga xamante ne moom moo war a muccal sa réew nit kooku moo la war a gënal projet bi parce que liggéey projet bi moo gën projet bi Sénégal pour nga for nit koo xamante ne kii nee nga ni li muy woote jar na ko billahi di nga yëg ci asamaan ba wàcc delluwaat ci asamaan boo foree benn ngay for mooy phénomène bu ñu dig ba nga xamante ne moom moo ñu dikkal tey moom moo ñu fekk tey moom moo ñuy ante tey moom la ñuy dund tey di ko jooy bis bu nekk ci ñi nga xamante ne sur le plan religieux politique ñoom la ñu gënoon a yaakaar tey
tey ñoom ñëpp war nañ ñu ñoom ñëpp andil nañu déception parce que lañ leen a dénkoon yaakaar ni bu ñu dellu see danañ leen fekk ci loola fekk ñu leen ci loola kon bu ñu amee nit koo xamante ne boo ñëwee taxaw da nga ko fekk ci loola kooku moo gën la nga xamante ne moom loolu la andi parce que loola nit kooku bu fa toogee bu projet bi daanoo moom mun naa defar beneen projet waaye bu nit ki daanoo mënuñu ñu defar beneen projet parce que nit kooku moo sàkk projet boobu ti yaakaar ni li may wax yeneen koy dégg dama ne bu projet bi daanoo tey Ousmane Sonko ak ñi ko wër mën nañoo defar beneen projet waaye bu Ousmane Sonko daanoo ak ñi ko wër mënuñu defaraat beneen projet parce que ka defar machine ba moo gën machine ba ka defar satellite ba moo gën satellite ba ka defar développement bi kookoo gën développement bi satellite ba mën naa réer mën naa yàqu machine ba mën naa yàqu waaye kat te dara du ci topp parce que kaka defaroon ma nga fa mën na ko defaraat waaye kaka defaroon bu yàqoo musiba am lii moo waral ñu war a ànd ak Afrique jël ay nit yoo xamante ne jànguñu waaye dañoo bëgg seen réew mooy ñu mel ni Assimi Koïta jànguñu waaye dañoo gëm seen développement mooy ñu mel ni Ibrahima Traoré jànguñu waaye dañoo gëm seen jeunesse mooy ñu mel ni général ba ca Niger ñooñu ñoo gën fuuf sàcc yi trian yi bandi yi nga xamante ni réew mi moo leen fayal seen xaalis pour ñu dem jàng ba yëy seen i kayit dem Canada dem France ba noppi jow toog ci biir réew mi nekk ay jaam jël réew mi jox ko tubaab bi di ko fowe ñii ma leen liimal muy ñoom Ousmane Sonko muy ñoom général Koïta mooy Abdoulaye Traoré muy général ba ca nga xamante ne mooy Niger ñoom ñoo gën ñun ñañu yóbbu woon école université Cheikh Anta Diop jàngal leen ñu yey kayit dem ba France jàngal leen militaires yi ñoo leen gën foofu te yal na coup d'état yi continuer ci biir Afrique parce que bu dee xaalis ba ñu jénnee woon pour jox ko suñu jàngkat yi ba ñu dem jàng lii lañ ñuy andil si suñu continent bi yàlla nañ leen coup d'état jeexal ba ñu jeex tàkk yàlla na leen coup d'état jeexal ba ñu jeex tàkk ñoom ñëpp bu dee xaalis ba ñu jénnee woon tabax ay université ay sàcc lañ ñu dikkee tey ay bandi ay nit ñu amul fulla ay nit ñu amul fayda ñu amul fierté amuñu honneur ay nit yu gëm lu ñuy wax esclavage jaam la ñu gëm tubaab bi teg leen ay jaam ñoom ñu bëgg a teg seen askan jaam yàlla na leen coup d'état jeexal ba ñu jeex tàkk te ñu ngi woote fépp ci Afrique ne coup d'état yi law parce que la militaire yi di def te ñu koy gis jamono jii ñu toll loolu moo ñu gënal di dund ci ay nit yoo xamante ne dañoo jàng ba noppi daal di wax démocratie nëbbatu ci ginnaaw démocratie di rey seen askan nëbbatu ci ginnaaw démocratie di sàcc seen askan yal na leen yàlla alak yal na leen coup d'état jeexal ñoom ñëpp te ci loolu la Paul Biya dégg ni coup d'état am na mu changé armée bi yëpp loolu la Alassane Ouattara dégg ni coup d'état am na mu daal di daw dellu si jóg ci lalam hôpital ba mu nekkoon France daw dellu ci Abidjan te loolu la Macky Sall dégg te xam ne ala kulli ali lii di ñëw mënta fomm mukk Afrique mooy gagné ñuy commencé di dégg ay négociations ci suuf yu ñu xamul nu mu demee waaye ñàkk na lii mënta fomm Afrique fu mu jëm kenn mënu ko arrêté lii ab ngelaw la boo xamante ne ay xale yu ndaw ñoo ca nekk xam àdduna nu muy doxee te pare bëgg changement dafay changer par force loolu moo waral ñu gis coup d'état bii nga xamante ne xew na Gabon te nit ñi di ci wax nee nañu France moo nekk ci ginnaaw waaye li France mënta nekk ci ginnaaw mënta nekkat ci ginnaaw jeunesse su Gabon bi ak jeunesse su Afrique bi ñu ngi xool militaire bi su deful li Afrique wax ñu coup d'état ko moom tegaat fi beneen militaire loolu rek moo fi xew Afrique dañoo egg ci ère changement te changement boobu kenn mënul tax mu fomm sama askan sama réew lii moo war a tax ñu taxaw xeex bi waruñu ko tuxal di ko bàyyil suñuy doom ñun ñoo koy xeex pour jaam ji nga xamante ne moo nekk si ñun bekkoor bii ak toroxtaange bii buñ ko bàyyil suñuy doom nañu jóg taxaw ni ñu jógee taxaw mu nekk fierté nekk mbégte nekk honneur pour ñun suñu doom yi ëllëg ñu xam ne papa ak yaay xeexoon nañu
pour mën fi bàyyi ab réew boo xamante ne mën nañ ko respecter bu ñu waree rek duñu am ndam waaye nañu taxaw ci lu ñu taxaw te incha allah dinañu am ndam ëllëg man la Arya Basit fii ci Angleterre ne leen caaw ba beneen